xalaat leen ngeen jënd kër gu bees tàkk ngeen jël seen waa famille yëpp yóbbu leen ñu dëkk fa waaye loola xamuloon kër gi am na lu fa nekk ndaxte dafa am borom lu mel noonu nag moo dal abonné bu mu envoyé histoire bi ci Instagram. léegi nag balaa maa commencé benn affaire rek laa leen bëggoon laaj lu tax doole aimé vidéo yi da ngeen di seetaan doole aimé doole abonné wu gars yi aimé leen yi ñëpp bës leen si bouton bi pour ma xam au moins ba ngir genre vidéo yi bu fekkee def ngeen loolu benn affaire rek laa leen di wax bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo bi. maa ngi tudd Adama maa ngi am 36 ans histoire bu ma leen di ñëw nettal nii pour wax leen dëgg ñaanal lu ma ko saa sama noon bu ma gën a bañ pour mu dund ko ndaxte lu ma daj pour wax leen dëgg rek naroon na yàq sama aduna parce que sama mariage ci la yàqoo lépp a ngi commencé ci atum 2023 maanaam il y a 2 ans jamono jooju noonu man ak sama jabar dañoo doon wër kër bu ñu dëkk ndaxte dañoo xawoon sonn si loyer bi looloo tax ñu bëggoon kër bu ñu moomal suñu bopp ñun nag pour wax dëgg rek yàkkamti wu ñu woon à 100% ndaxte man ak sama jabar ñoo bokk même entreprise te ñoo ñuy fay normalement kon amuñu woon problème fay loyer looloo tax ñu ne jarul yàkkamti bu ñu gaawal affaire yi d'ici 1 à 2 ans rek ba si amee kër bu baax ñu jënd ko te man pour wax dëgg rek jàppoon nañ duñ teel am kër ndaxte critères yi ñuy teg dafa bëri woon trop comme par exemple kër gi dafa war a yaatu pour suñu ñaar doom yi mun see foo te en plus dafa war a nekk si digg Ndakaaru ngir ñu bañ a solanteeg suñu bërëbu liggéeykaay en plus ñu mën a dugg ville normalement bref ñaari détails yooyu noonu ñoo gënoon am importance waaye sama jabar Mariama amoon na détails yu ndaw yu gën a bëri loolu tax ma jàppoon ni duñuy teel a gis kër gu mel noonu man ak sama jabar Mariama dañoo dem ba am benn routine chaque jour bu ñu wàccee guddi dinañ toog nu mu gàtt 30 minutes yenn saay mu dem ba 3 heures de temps ñuy xool annonce yu disponible waaye comme ni ma leen ko waxee woon dara neexuñu si ndaxte suñuy critères yi dafa bëri woon loolu mais ba benn jour comme d'habitude rek man ak Mariama wàcc nañ liggéey ñoo ngi suñu appartement ñu teg ordinateur bi commencé di xool annonce yi rek ci lañu gisee benn annonce bu garaw benn kër bu disponible ci biir Dakar te en plus lépp lu ñu doon seet moo ngi ci kër gi yaatu na ci biir Dakar la nekk sorantewul ci entreprise sorantewul ville ci gàttal am na lépp waaye am na benn affaire bu ma jaaxal kër gi dafa rafet trop wante prix buñ fa def daf ma jaaxaloon prix bi dafa ndaw trop par rapport ak yeneen kër yi ci laa tourné xool sama jabar Mariama moom tey mu xool ma ci la ma ne peut-être gars yi dañoo jum si prix bi rek ma ne loolu la war a nekkee noonu laa jëlee ordinateur bi ma envoyé message rek ci laa remarqué waate benn affaire bu doy waar annonce bi ñoo ngi koy publier il y a 4 mois loolu mooy fi ne ni yàgg na trop ma ne lii mënu fi des forcément kër gi jaay nañ ko bu yàgg Mariama ci la wane kon ko envoyé nga message ba pare bàyyi rek après incha allah suba bu ñu yeewoo bu fekkee ni jaay nañ ko ñu xam lu ñuy def ci laa ko ne waaw ok incha allah ci laa tëjee ordinateur bi man ak Mariama bi dem lendemain bi bu ma yeewoo loolu du nga ko mës a fàtte ay 6 heures du matin fekkante maa ngi jóge jàkka pare julli fajar bi ma dugaatee ci appartement bi rek loolu laa njëkkee xalaat dem tijji ordinateur bi rek ci laa gisee ni ku defar annonce bi tontu na ma man nag automatiquement ma dugg si message yi ci laa gisee ni waa ji bindal ma mu ne kër gi jaayaguñ ko c'est disponible bi ma gisee loolu affaire bi dafa ma choqué woon trop ndax di annonce bi il y a 4 mois ba léegi jaayaguñ kër gi ci laa ne sama xel lii moom yàlla ñu la ko jagleel moment yooyu noonu may kontaan loolu may waajal di tontu waa ji rek ma xoolaat prix bi affaire bi ñëwaat sama bopp ma ne ko waa ji yow prix bi ndaw na de rek ma yam foofu noonu ndaxte man loolu léegi moo nekkoon problème bi prix bi nan la mën a ndawee noonu si kër bu mel noonu bu ma bindee loolu rek ma tëj ordinateur bi ma jóg ndaxte xam naa ni moment yooyu noonu waa ji du ma tontu ndaxte ay fajar la ci laa delloo dem tëddaan nelaw ay booru 8 heures Mariama moo ma yee man nag affaire bi jaaxal ma Mariama mu ngi doon yuuxu mu téye ordinateur bi si loxam mu ne ma yow yeewul xoolal lii ci laa jugee fekkante ni maa ngi gëmmentu Mariama ci la ma tàllale ordinateur bi mu ne ma xoolal lii ma liir fekkante ni waaju bind annonce bi mu nañu bu leen neexee tey dimanche ngay ñëw xool kër gi bi ma gisee loolu pour wax dëgg rek affaire bi dafa ma xawoon choqué ma ne mais yow kon yaa ngi wax ak waa ji Mariama ci la ma tontuwaatee mu ne yow yaa doon waxal waa ji lu tax waxoo ma ko ci laa ko tontee bu ma ñëwaatee julli dama fekk ni waa ji tontu na ma looloo tax ma envoyé koon message mais gis naa ni yéen ñaar li ngeen wax xaw na bëri de Mariama ci la mu waxee waa ji kay depuis sànq ñoo ngi wax ci laa xoolaatee message bi ma ne mais léegi nag lu ñuy def ñu dem léegi wala Mariama ci la ma ne toogaay kay amatul ñu jug après ñu dem si kanam nii noonu laa jugee Mariama jël ordinateur bi dem dellu si salle bi man ma dem sangu ji après loolu ma préparé wu def li may def lépp man ak Mariama ñun ñaan ñëpp pare nañu
fekkente ne ñu bàyyi fa suñu ñaari doom yi bu ñu génnee ci laa jëlee portable bi woo numéro waa yi automatiquement ma jot wa waaye nee na moo ñuy xaar bu tettal ñu koñ bi jox ñu localisation bi lépp daal pour ñu bañ a réer. noonu la ñuy taalee oto bi dem si lii rendez-vous bi buñ fa eggee kër gi lay njëkkee seen man ak Mariama buñ ko gisee dañoo xawoon choqué wu ndaxte kër gi teg ak photo yi amul dara lu si yàqu comme si ça dañ ko defaraat. bi ma gisee loolu pour wax dëgg rek sama xel gën a dal man ak sama jabar ci la ñu wàccee si oto bi jubal si kër gi buñ fa eggee rek noonu la ñu gisee benn waay bu fa taxaw man nag buñ ko gisee affaire bi xaw ma jaaxal ndaxte waa ji man maa ko mag fuuf xale bu ndaw la entre 20 ans 22 ans joxuma ko lu ëpp loolu sama xel jàpp na ni du waa ji moo may jaay kër gi du moom moo def annonce bi te en plus du moom laa doon waxal portable waaye ndekete moom la ndaxte waa ji bu ñu gisee rek noonu la dawsee jege si ma bu mu waxee ci laa comprendre ni moom laa daw waxat si portable bi xale la wante baat bi baatu mag la xaw ma na laa leen ko mën a expliquer mais bref waa ji ci la ma ne man ngeen doon waxal man automatiquement mu xool sama jabar ñu xoolante ñu ne yow yow noo ñu mën a jaayee kër gi mu ne ah man la de xale laa mais bu leen ma xeeb waa ji ci lañu expliquer lépp nee na magam moo koy jaayloo kër gi bu waxee loolu automatiquement man ak Mariama ñu commencé di xoolante waa ji ci la commencé di ree mu ne jarul ngeen di xoolante de lii du arnaque 100% vrai la kër gi man maa koy jaay sama mag moom koy jaayloo dalal leen seen xel kenn naxu leen waa ji di ree Mariama ci la ko xoolee ñàngal mu ne mais yow ana sa mag ji rek waa ji taxaw xaw a hésité tuuti mu ne ñu daa dem voyage nekku ci dëkk bi ñu ne ko rek ñu noppi waa ji ci la ci tegaatee mu ne heure yi doon ni génne xaalis doon nañ def dara visite kese la man nag ci laa ko ne heure kii xam ngeen di génne xaalis waaye ci la réewee rek ñu commencé di reetaan ñu ñaan ñëm waa ji ci lañ expliqué que ni heure jënd ak jaay bu jotee yor na kayit yi yëpp après bu ñu neexee saa ñu woo avocat ñu def lu ñu neex ci laa ko ne ok loolu moo amul benn problème kon que ñëw nañ ba fii ñu dugg rek visiter kër gi Mariama ci la ma ne waaw loolu kay garaawul ñu dugg rek xoolaale waaye waa ji ci la ñuy jiite man ci laa commencé di xoolaat koñ bi rafet na loolu te calme amul benn problème ci laa xalaatee sama xel ma ne kër gi moom buñ ko mënoon am dina baax loolu la ñuy duggee buñ fa àggee ba visiter comme nu ma ko doon xaaree rek kër gi rafet na loolu amul benn problème pour wax dëgg sax yaakaaruma woon kër gi dina baaxee noonu te en plus waa ji ñuy dugal ci biir nekk na xale bu yaru te tey looloo tax commencé naa ko di ko wóolu man moom sama côté pare naa pour jënd kër gi waaye bu ma tourné xool Mariama comme si am na benn affaire bu mu sentir mu ngi fixé waa ji rek ci laa ko ne mais yow lan la Mariama ci la xoolaatee waa ji rek ci la ko laajee mu ne mais yow prix kër gi est-ce que luñ fa bind loolu la waa ji ci la confirmé mu ne loolu la kay Mariama ci la ko ne mais yéen lu da ngeen koy jaayee loolu boo leen ko jaayee leneen sax kër gi normalement war na jar ci moment yooyu noonu rek la si waa ji mooy commencé di paniquer mënu saa wax normalement muy commencé di hésiter rek ci la ne non kër gi sa mag day génn dëkk bi quoi loolu la te man tamit daa mel tamit damay demaale wóorul à 100% nag waa ji bu mu tontee loolu ci laa xamee ni kii nii forcément am na lu ñuy nëbb ndaxte su ma juumul sànq balaa ñoo dugg si kër gi daf ma newoon ni mag ji génn na dëkk bi loolu laa ko fàttalee waa ji ci la ma ne non day génn définitivement loolu laa bëgg a wax heure yi moom nekku si dëkk bi ci laa ko ne waaw ok baax na mais de toute façon moom ñun ñoo ngi dem kër gi moom neex nañu heure yi après bu ñu demee dinañ la jox suñuy tontu waa ji ci lañu gunge ba si biti pour tëj ko ak caabiam bu ma gisee loolu tamit affaire bi commencé di xaw a def sama xel ma ne au moins am na garantie que waa ji moo jaay kër gi ndaxte yor na caabi bi mu paree rek ci la jubale si ñun mu ne kër gi moom kër gu baax la boo leen ko amee xam naa ni di ngeen si kontaan ci laa ko ne incha allah man moom jàpp naa ni kër gi dinañ ko jënd waa ji ci lañ ne waaw en tout cas loo si mënti xalaat rek yow woo ma tey si guddi après nga wax ma ci laa ko ne wax ok incha allah dinaa si gën a waxtaan sama jabar waa ji noonu lay demee yoonam ñun ñu yéeyaa si oto bi waaye bu ñu duggee rek Mariama ci la tourné jaaxaarloog man mu ne kër gi moom duñ ko jënd ci laa xoolee ma ne yow loo bëgg wax ni lu tax duñu jënd kër gi mu ne ma yow xanaa sentiroo xet bi ma ne ko ban xet mu ne bu ñu duggee ci biir kër gi sentiroo xet bi ma ne ko sentiruma dara mu ne yow xanaa da nga soj
ma ne ko sojuma sentiruma dara mu ne yow de kër gi dafa doon xeeñ ma ne xeeñ ma ne ko non loolu mënul nekk mu ne ma kër gi am na lu bu doon xeeñ laa la wax ma ne ko ba tey loolu mënul nekk. Mariama ci la commencé di waat te man xam naa ne sama jabar bu waatee rek daa fekkee ne affaire bi sori na ci moom te dëgg la ci laa ko ne man de sentiruma xet pour wax la dëgg. Mariama ci la ma ne xet boobu de bu fekkee ni sentiroo ko loolu mooy sa bakkan yi baaxuñu ndaxte xet bi dafa fooroon trop. ci laa ne mais yow Mariama yow xet bi xet bu neex la wala lan la mu ne bu nekkoon xet bu neex dinaa la ko wax liggéey xet bu mu doon sentir xaw ma sax ban odeur la comme si am na luñ fa doon lakk. man nag bu ma déggee loolu yëpp mu bëgg dalal xelam ndaxte kër gi man mu bare woon naa si bëggoon naa ko jënd ci laa ko ne mais Mariama bul fàtte tamit kër googu noonu du moom kese moo fa nekk peut-être dëkkandoo yi am na luñ fay taal. Mariama ci la ma xoolee mu ne yow gis nga kër gi ma ne ko gis naa ko bu baax mu ne xool nga ko bu baax a baax ma ne ko xool naa ko bu baax a baax mu ne kër gi gis nga ni daa tëju presque fépp ma ne ko waaw mu ne te yow si biti man sentiruma xet bi bu ma duggee ci biir kër gi la ma xeeñ. ci laa ko waxee mu ne waaw looloo tax man ne la peut-être dëkkandoo yi la bul fàtte si ginnaaw am na yeneen kër. Mariama ci la ma ne mu ne à chaque fois su ma duggee benn néeg xet bi day gën a fort loolu mooy fuy na ni forcément xet bi ci biir kër gi la nekk te man jàpp naa ne xet boobu noonu du xet bu normal. ci laa xoolee ma ne yow du xet bu normal loo fa bëgg wax mu ne du xet bu normal daal. ci laa xool commencé di ko forcer mu ne du ma la ko wax xam naa ni yow moom da nga tapet bi waxee loolu rek ci laa commencé di gën a insister. Mariama ci la mu xoolee mu ne xam nga lan la dama jàpp ne jinne la ndaxte affaire xet yooyu noonu am na fu ma liiroon ni fu jinne nekk am na benn xet buy dégagé wu. bi waxee loolu rek ci laa tourné xool Mariama ma ne yow nag xamoon naa ne sa film yi benn jour dinañ la dab xamoon naa ne di nga si dof. ci laa expliqué ni que foofu noonu amul dara xalaatam moo sooy rek. Mariama moom nag teggewul tànk noonu la bamtuwaatee mu ne foofu noonu jinne moo fa nekk man nag teglootuma ko sax ma ne yow da nga dof ma taal oto bi di dem ñibbi. ci guddi si rek ci laa woowaatee waa ji fekkente ni Mariama fekkeewul ma ne ko kër gi moom pare nañ pour jënd ko léegi nag dañuy woon affaire yëpp ba mu xam ne affaire bi du arnaque du dara. waa ji ci la mu expliqué affaire bi naa dalal sama xel incha allahu rabbi bu fekkee ni suba mun naa ñëw won ma affaire yëpp papier yi lépp pare. noonu laa ko ne ok amul problème lendemain bi ci la ñu gisee mu won ma kayit yi lépp ma gis ni mu ngi en règle quelques semaines après ñu ñaar am nañu accord ci laa ko joxee lépp moom mu jox ma kayit yi dem nañu fu ñu war a dem lépp police légalise lépp def nañ ko. Mariama yëgu si dara. yow moo après fekkante lépp pare na bëggoon naa def benn surprise Mariama waaye lépp échec ndaxte sama rakk bu góor dama àndaloon ak moom pour jënd ay meubles ci laa ko expliqué que ni dama jënd benn kër moom nag xamuloon ni Mariama yëgu si woon dara ci la demee pour féliciter ko Mariama loolu la ko xamee. après loolu bu mu ko yëgee bu mu ñëwee si man bizarrement amoon na réaction bu positif ndaxte man foogoon nañ sax dina mer. waaye Mariama benn affaire rek la ma wax mu ne yow dëgg nga boobu ba jënd kër gi léegi ñu dem fa rek. man bu ma déggee loolu xawoon naa tiit tuuti ndaxte Mariama comme si dafa gis lu ñëwagul ma ne lii du dara. après loolu ñu ñaar ci la ñu commencé di préparer pour déménager. quelques semaines plus tard bés bi jot na jour bi lañu doon xaar pour dem suñu kër gu bees gi suñu waa kër ñëpp a ñëw pour jàppale ñu ci lañ génnee bagage yi dugal ko si benn camion ñu andi ko. nag gars yi mën naa la wax ne histoire bi fii la commencé li ngeen jot a dégg yëpp pour ngeen gën a comprendre la waaye fii nii teewlu leen bu baax ndaxte lu bëri dina xew buñ fa eggee automatiquement ñu commencé di gis waa koñ bi ñëpp ñu commencé di xool. man nag bu ma leen gisee affaire bi choqué wu ma noonu yëpp ndaxte bëri bu ñu doon def dafa bëri woon trop te ñoom xam naa ñoo ngi laaj ñii ñan la ndaxte kër gi bu ñu fàtte ñoo ngi koy soog a jaay. ñun nag ñu continuer dugal bagage yi ba benn moment rek ci laa gisee ni am na benn waay bu ñuy jege si benn pas waa ji bu mu doxee rek ba egg suñu côté ci la yu nuyoo rek man ma dem si moom ñu nuyante. waa ji ci la ma expliqué que ni suñu dëkkandoo la suñu ñaari kër yi ñoo jaaxaarloo bu ma déggee loolu ma kontaan ndaxte waa ji nduroon na nit ku baax ci lañ continuer di waxtaan mu commencé di ma expliquer histoire koñ bi ndaxte nee na maamam bokk na si ñu ko sanc moment yu ne exactement rek laa ko laajee ma ne mais loo xam si borom kër gi mu ne ban borom kër ma ne kër gii nii ku ma ko jaay loo xam si moom waa ji ci lu ma xoolee rek hésité mu xool ma mu ne yow xamoo ko kon mais yow foo jëndee kër gi xanaa du moo la ko jaay ma ne ko non ci laa ko expliqué que rek moo dox affaire yëpp
man gisuma ko benn yoon. waa ji ci la hésité mu taxaw xool ma mu ne mais rakam waxu la dara ma ne non non lan la ma war a wax mu ne waxu la dara ci kër gi ma ne ko non non. ci laa commencé tiit ma ne yow bu fekkee ne am lu ma war a yëg rek wax ma ko gaaw ndaxte sama njaboot laa si nar a dugal. waa ji ci la taxawee ba heure yi waxul dara ba si yàgg rek mu ne yow daal lu ma la mën a wax mooy kër gi am na ay locataires yu bëri yu si jot a jaar te daa mel ni am na lu leen dàq. man ci laa taxawee xoolaat ko ma ne daa am lu leen dàq comme nag daa am ay nit ay bandi wala lan parce que sama xel man côté yooyu noonu la demee. waa ji ci la ma ne ban bandi non non daa am benn affaire bu nekk si kër gi. man ma commencé di ree ma ne yow da ngay foo wala. moment yooyu noonu fekkente ne di Mariam moo ngi woon sama ginnaaw di déglu waxtaan bi ci la avancé. waa ji ci la commencé di ree mu ne non dama leen di tiital rek dama leen di xawal. bu ma déggee affaire bi jaaxal ma ndaxte balaa Mariama di ñëw waa ji dafa sérieux woon. Mariam egsi rek mu changé ton. waa ji maa ngi koy xool rek ci laa ne kii est-ce que ànd ak na xelam. bu waxee loolu waa ji mooy continuer di ree comme si kurus rek ci la ñàngalaatee mu xool ma mu ne kañ ngay wàccee kaamin pour kër gi. ci laa xoolee waa ji ma ne ko semaine prochaine laa ko prévoir. waa ji ci la ma ne non def ko suba. bi waxee loolu rek mu tourné ñàngal dem yoonam man moment yooyu noonu xaw ma affaire bi nan laa ko war a jëlee. waa ji dafa sérieux au début wala daa nekkoon di fo te en plus lu tax mu bëgg ma teel a wàccee kaamin bi. ci laa tourné si Mariama moom nag dafa mel ni dafa tiit. ci la ma ne mais yow waa ji lu mu wax est-ce que ay foo la woon. instant yooyu noonu sentir naa ni ko Mariama dafa tiit. ci laa décidé dalal xelam ma ne kii comme genre dëkkandoo yu ñeme foo yi la rek kii du dara daa nekkoon di tooñ rek. Mariama ba heure yi moom mooy fixé. ci la ma ne mais kaamin bi lu mu si wax di nga ko def suba wala. pour gën a dalal xelam ma ne ok incha allah suba dinaa woo samay nit ñi ñëw wàcce fi kaamin. Mariama ci la tourné commencé di dugal bagage yi ma toobu ko. waaye pour wax dëgg rek moment yooyu noonu sama xel maa ngi commencé woon tiit ndaxte sama njaboot xaw ma foofu leen dugal te waa koñ bi dañoo xaw a bizarre loolu. après loolu jour boobu noonu ci ay guddi fekkente ni pare nañu installation yi yëpp dugal nañ lépp bien vrai que rangement yi rek ñoo des. man ak Mariama ba heure yooyu noonu ñoo ngi analyser nan lañ tegee affaire yi mu dem ba benn moment rek Mariama ci la avancé si benn couloiru kër gi rek ci la mu woowee ma ñëw mu ne ma yow taxawal fii. ci laa taxawee mu ne dugaat si biir ma dugaat rek mu ne mais yow sentiroo ni fii moo gën a sedd couloir bi dafa sedd lool. ci la xoolee Mariama ma ne ko waaw dëgg la fii de parce que si biti la nekk courant d'air fi lay jaar. mu ne non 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 mu ne kaa ñu yéeg ci kaw terrasse ñu yéeg ci kaw fekkente ni foofu noonu melul comme température yi. ma ne ko fee ne courant d'air moo fay jaar Mariama mu ne ma déedéet mu ne fii nii forcément am na lu fi nekk. ci laa commencé di ree yu métti ma ne yow heure yi sa film horreur yi nga seetaan nga war a bàyyi. maa xaala yaa ngi si film yuy tiitalaate yi rek looloo tax fii loo fi sentir rek da ngay foog ne loolu la. Mariama ci la mere mu wàcc. ci laa ko toppee ma kondee di ko tooñ. Mariama ci la tourné si man mu wax ak man sérieusement mu ne ak sama diggante ak yàlla couloir bii nii du ma fi tegaat sama tànk. man ci laa gisee ne affaire bi ndeketi sérieux na. Mariama foowul moment yooyu noonu laa arrêté di ko tooñ ma commencé di dalal xelam ndaxte gis naa ne Mariama dafa stressé wu trop. ci laa ko expliqué que ni déménagement bi peut-être loolu moo ko jàpp mais lii du dara. ci laa changé sujet Mariama ci la commencé di dal. après jour boobu noonu ci lendemain bi ay booru 11h midi fekkante ne yeewu naa ba commencé di defar quelques rangements yi loolu laa génne si biti rek ci laa séenee sama dëkkandoo bu ñëwoon si moment yu ma doon aménage ci biir kër yi. waa ji bu ma gisee automatiquement rek ci la ma tàllalee loxo mu commencé di ñëw man ma taxaw xaar ko. waa ji bu mu egsee ñu nuyante rek ñu commencé di waxtaan ba si yàgg rek waa ji xool ma rek commencé di sérieux mu ne démb am na benn affaire bu ma la waxul. man nag ci laa commencé di ko déglu waaye ci la ma ne démb bi ma laajee lu mu xamul si borom kër gi waxuma la woon lépp ndaxte dama jàppoon ni da ngeen loué woon kër gi ci doo leen ko te de dama waxoon ni sama yoon newu si. mais démb bu ñu waxtaanee ci laa gisee ni ndekete yow nit ku baax nga looloo tax tey ma ñëw pour wax la dëgg bi yëpp. bu ma déggee waa ji wax loolu tiitaange jàpp na ma ndaxte jàpp naa ni forcément du garaaw rek la mu mën a wax te du jàmb. waa ji ci la commencé mu ne ma yaa ngi gis démb dama laajoon est-ce que gis nga borom kër gi nga ne ma déedéet rakkam nga gis
man nag xam naa ni peut-être lu tax rakk ji moo ñëw il faut nga xam ne kër gi nga gis ni kër gu bees tàkk la luñ ko tabax matu sax 5 ans te waaju ko moomoon du sénégalais pour wala dëgg mënul sa làkk normalement wolof. bref comme ni ma la ko waxee yàggul mu tabax kër gi affaire bu mu paree waa ji nag nekkoon na benn nit bu réservé wu presque ñun dañuy rombante rek amul kenn si koñ bi ku la mën a wax exactement waa ji kan la neti lijjantiwul kenn te kenn faalewu en tout cas lu ñu leeroon ba leer mooy waa ji dafa amoon jabar après loolu dëkk na fi lu ëpp 1 an waaye comme ni ma la ko waxee waa ji dafa discret tellement que xamuñu lu mu tudd lu mu sant dara lu jëm si moom xamuñu ko quelque temps après loolu rek ci li ñu commencé gis ay nit yu bëri di jaabante si budd kër gi waaye kër gi dafa tëju woon te loolu commencé woon nañ di jaaxal waa ji bien vrai que dafa discret te day làqatu mais kër gi des fois dañoo doon gis muy tijjeeku te waa ji gëjoon nañ ko gis noonu à chaque fois ñuy gis ay nit di fa ñëw di yëndu di dem yenn saa ay groupe nit ba benn moment rek groupe nit yi ci lañ ñëwee si ñun ñu commencé di laaj waa ji fu mu nekk ñun nag ci lañ leen tonte ñu ne xamuñu dara lu jëm si waa ji ñoom nag ci lañuy expliquer que mbokk jabaru waa ji lañ te ay weer a ngi nii dégguñu seen doom xamuñu waa ji fu mu nekk looloo tax ñu ñëw fa pour wër te ñoom nee nañ xam nañu waa ji nekk na nit bu dangereux tati yàggul luy xam ni waa ji njëkkoon na am jabar te ba léegi nii kenn mënu ko teg bët te nit yu bëri jàpp nañ ni waa ji dafa rey première jabaram bu ñu déggee loolu ci lañ ne yéen woo leen police mais ñoom ñëpp ñu bañ ndaxte ñu ne waa ji borom alal la te police mënul si moom dara depuis jour boobu noonu kenn tegaatul bët waa ji te nit yi à chaque fois dañoo daan ñëw au début ba si yàgg rek kenn ñëwatu bëri loolu ci lañ commencé louer kër gi wante à chaque fois nit bu fa ñëwee day dem yoonam te en plus waa koñ bi am na nit yu bëri yi naan ci biir kër gi am na lu fa nekk waa ji bu mu paree woon loolu lépp maa ngi koy fixé rek ma ne kii nii est-ce que day foo wala lan la mais waa ji nu mu ko gisee dafa sérieux trop waaye man moom personnellement gëwuma si dara jàpp naa ne peut-être soit waa ji nit bu ñeme foo la wala dafa am problème xel te defaatee ma démb comme genre la ma defoon après mu ne day foo ci laa ne waa ji ok dégg naa la waa ji nag mu continuer di insister ba si yàgg rek ma ne ko non ci biir kër gi am na lu may def moment yooyu noonu exactement la ma décidé bàyyi bu ma duggee ci biir ma ne lii moom histoire bi du ma si wax dara Mariam ndaxte moom dafa teel a tiit trop loolu laa ko téye pour man après loolu quelques jours jàll na maa ngi commencé bàyyi xel kër gi comme ni nga koy waxee rek seetaani waxul dëgg waaye yàq na xel waaye pour wax dëgg rek seetlu ma fa dara ci laa jàppee ni waajuñ noonu wérul ba benn guddi mu fekk ma may nelaw Mariama ci la ma yeewee bu ma jugee ma gis ne xaaju guddi la ma ne mais yow loo ma yeewee Mariama ci la ma ne am na kuy dox si ëtt kër gi ma ne ko lan heure yi fii kenn mënu fa dëggu kër gi dafa tëju mu ne ma am na ku fay dox de ma ne peut-être Moussa la rek suy doom bu ndaw bi waaye Mariama ci la ma ne lii mënul nekk Moussa tant que mag la ci laa jugee génn taal lamp yi yëpp waaye gisuma dara kenn neew fa ma dem néegu xale yi ci laa leen fekkee ñoom ñaar ñoom ñu tëdd nelaw ba génn néeg bi teeluwaat ma ne Mariama kenn neew fa te xale yi ñoo ngi nelaw Mariama ci la ma ne mais léegi tànk yi ku ko moom ma ne xaw ma si dara bu ma demee ba di tëddaat si lal bi rek ñu ko waxee dégg tànk yi man ci laa jugaate dem xool waaye dara ma dem tëddaat affaire yi recommencé waat rek ci laa ne peut-être am na benn fuite rek ndox moo nekk di toog ma commencé di dala xelu Mariam waaye moom tiitaange da ko jàppoon tellement que dafa jug dem yee xale yi andi leen si néeg bi jour boobu noonu guddi si yëpp moom nelawul bi ma yeewoo automatiquement ma dem xool bruit boobu noonu fan la mun a jugee wër naa kër gi yëpp waaye gisuma dara lu ko mën a expliquer. quelques jours après ba loolu yëpp jàllee commencé naa di gën a sonn ndaxte xale yi ñooy commencé di wax ni day gis kenn ku jigéen ku sol lu weex taal man nag bu ma déggee loolu ma ne ñii dañoo gént rek waaye sama doom bi Awa moo ngi insister rek benn jour mu doon wax ak yaayam fekkante maa ngi toog mu ne yaay kooku noonu su ñëwee day ree rek waaye du wax dara encore une fois ma ne ko Awa lii du dara yow da nga doon gént Awa ci la demee yoonam mais du loolu kese ndaxte après lu bëri di commencé di réer si kër gi comme suñu caabi wala suñu brosse affaire détails yu ndaw daal en plus amoon na quelques objets yu doo yëngatu di bouger waaye man ba tey ma dëggat boobu ma ne lii yëpp am na explication xale yi ñoo def lii affaire yu réer yi ñoom ñoo ko réeral te lu doo yëngatu xam naa ñoo doon foo ñuy bouger ko ma jàppee ko noonu ba benn jour Mariama ñëw si man commencé di jooy mu ne yow xet bi ba heure yi moo ngi xeeñ rek ma ne ko ban xet mu ne fàtte nga xet bu ma la waxoon depuis début kër yi bu ñu ñëwoon ma ne ko dëgg la kay bu ñu njëkkoon visiter kër gi waxoon nga am na benn xet bi ngay sentir Mariam ci la ma nekk ciim naa fomp def naa lépp waaye xet bi dañul
man nag sama xel ma commencé di fàttaliku bu ma ñëwaatee commencé woon naa di sentir xet waaye nu ma gisee Mariama ni heure yi dafa tiit trop ma ne xaaral ma dalal xelam ci laa ko naxtaane ba mu noobee après loolu mu fàtte histoire bi waaye man affaire bi commencé na ma di ma sonal loolu ndaxte affaire yi sëpp kër gi yëpp gëw ma si dara jàpp naa ne xale yi ak Mariama dañoo tiit rek quelques semaines après loolu yëpp affaire yi calmé wuñu au contraire sax dañoo gën a yokk ndaxte si diggante bi amul lu ñu gisul par exemple benn jour dama toogal sama bureau ba ay xaaju guddi ndaxte am na benn liggéey bu ma waroon jeexal ci laa nelawee ci table bi waaye bu ma yeewoo ci laa gisee ma nekk suuf chaise bi nekk beneen côté loolu mooy signifier ni am na ku ma yëkkati teg ma suuf chaise bi ñu sànni ko man moment yooyu noonu ci laa commencé di xalaat ni kër gi peut-être am na lu si nekk waaye ba léegi rek heure yi sama dëgër boobu moo ma téye moment yooyu noonu tamit seetlu naa ne man ak Mariama suy diggante neexatul ndaxte ñoo ngi xuloo rek à chaque fois ñoo ngi saagante di dóorante te loolu mosuloon am si suñu couple affaire bi jaaxal ma loolu benn jour Mariama ci la ñëwee si man mu ne ma kër gi mooy def li yëpp jour boobu noonu bu mu waxee loolu fekkante dam ko mere woon loolu faalewu ma ko sax ma dem sama yoon après loolu tamit quelques jours après suñu salle bi daa jékki saa rek tàkk rideau yi fépp am xal automatiquement ci laa dawee woo pompier ñu ñëw si saa si bu ñu eggee gars yi bu ñu fayee ba pare ñu ñëw si ñun ñu ne pourtant foogoon nañu courant moo andi xal bi moo taal kër gi waaye xool nañu fépp gisuñu dara te prise yi fépp bu baax amul benn problème pompier yi bu ñu xoolee gisuñu dara loolu la ñuy génnee waaye balaa ñoo dem rek chef bi si la ma jegesee mu ne yow boo paree nga dem seeti sëriñ xam naa lu ma la wax man nag comprendre ma ne seet sëriñ pour lan mu ne xal bi nga gis ni am na leneen lu mu rax peut-être heure yi man lii waruma la ko wax sax ndaxte professionnel la te lii nii ay gëm-gëm kese la waaye conseil naa la nga dem xool pompier bi nag bu mu waxee loolu ci laa commencé jàppe affaire bi au sérieux waaye moment yooyu noonu dama ne après rek semaine prochaine dinaa dem si sëriñ noonu naa saagane ba semaine bu si topp sax waxatuma sax waxu sëriñ ndaxte affaire yi commencé woon nañ di calmé wu waaye sama diggante ak Mariama ba heure yi neexul looloo tax mu dem kër magam yóbbaale xale yi yëpp loolu mooy firnde ni man kese maa nekkoon si kër gi maa ngi fàttaliku bu baax benn samedi la woon fekkante ni maa ngi toog di seetaan télé rek ci laa déggee benn bruit bu fort ci biti bu jub génn waaye dara kenn newu fa moment yooyu noonu commencé woon naa tiit bu ma demee tourné bari dugaar rek ma geesu xool côté couloir bi ci laa gisee benn jëmb bu sol lu weex tàll forme bi nag forme jigéen la amoon tiitaange jàpp na ma loolu ci laa commencé naan yow la kan waaye dara tontuwul moo ngi taxaw rek laajaatuma ko sax ci laa dawee rek génn dem sama oto dugg fa ci laa ko taalee daw lu yàgg gaare guddi soos noonu ci sama oto laa tëdd nelaw bi ma yeewoo ci lendemain bi xaaruma sax noonu laa woowee sama benn xarit kooku sëriñ la ma andi ko si biir kër gi waaye bu mu fa eggee automatiquement ci la ma ne kër gi de am na lu si nekk mu dugg ko ci biir bu toog fa commencé def lu muy def mu jóg ñëw si man mu ne kër gi boo si génnoon sa bakkan moo si des ma ne tiitaanga jàpp ma laaj ko ma ne lu tax nga ko loolu mu ne kër gi de façon affaire yëpp ngi fi xamal ni fii nii probablement def nañ fi benn sacrifice bu ma déggee loolu affaire bi jëlee ma kaw tiitaange nag jàpp ma ne ko mais yow ban genre sacrifice ngay wax sëriñ bi ci la ma xoolee mu ne xanaa nit ci laa ko waxee ma ne yow lan nit loo bëgg wax nit la ñu rey fii nii sëñ bi ci la yëngalee boobu man nag automatiquement ci laa xalaatee ku njëkkoon moom kër gi est-ce que du kooku mu ne lu ma lay conseiller encore une fois nga génn kër gi ci lu ma gën a gaawee nga tey affaire yi fi nekk ñooñu ëpp ñun ñëpp doole quelques jours bu après lu xewee ba heure yi may xalaat sëriñ bi lu mu waxoon il faut ma génn kër gi waaye Mariama ñëwaat na xale yi te ba heure yi tamit man ak moom jubóowuñu waaye heure yi maa ngi commencé di waajal pour génn kër gi xaw ma nan laay def nag est-ce que dinaa ko jaayaat wala leneen ba jour boobu noonu ci ay guddi fekk di ñëpp presque nelaw nañ man ak Mariama ñoo ngi si néeg bi rek ci lañ commencé dégg ay bruit yu fort automatiquement jug nañu man ci laa dawee dem si néegu xale yi génne leen waaye balaa maa teg beneen paare ci laa commencé dégg ay yuuxu yu fort tellement que xale yi yeewu nañu Mariama ci laa gisee mu daw ñëw si man automatiquement ñu daw génn kër waaye yooyu noonu maa ngi fàttaliku bu baax la laa doon xalaat ci sama xel dama doon ñaan yàlla naa rëcc si guddi soos noonu tey
incha allahu rabbi du ma mus a tegaat tànk ci kër gi. loolu lañ day ba egg si oto bi ba taal ko jour boobu noonu ay xaaju guddi la ñuy daw rëcc ci la ñuy demee fanaan sama rakk bu góor. après loolu à part jour bu ma demee jël sama bagage dellaatuma si kër gi loolu laa ko bàyyee te en plus ci lañ ko jaayee heureusement nag kër gi teel na jar ndaxte benn entreprise moo ko jëndaat te maa ngi fàttaliku jour bu ñu génnee bagage yi ci laa déggee kenn ku dëkk si koñ bi mu ne ñii tamit demande nañu kër gi moom du pour nit yi te ñoo ko toj ñuy bàyyi nit yi di dem di ñëwaat ay loolu sama xel directement ci la demee si waajur ñoon ñëwoon si ñun tekati lu mu waxoon lépp dëgg la waa koñ bi ñoom ñëpp xamoon nañ ne kër gi am na lu si nekk. ok gars yi Adama moo ñu expliqué ne 3 mois après guddi soosu noonu moom Mariama ci lañuy décidé tas maanaam dañoo divorce. nee na lu ko waral ñoom ñaar dañoo doon xeex yu metti te Adama neen d'après moom kër gi moo def lépp. te ne depuis bu ñu sëyee ñoom ñaar ba avant ñoo dugg si kër gi musuñu am genre problème yooyu noonu looloo tax Adama jàpp ni affaire yi nekkoon ci biir kër gi ñoo leen topp ba bu ñu génnee. dina gars yi histoire fii la jeexee comme ni nga ko gisee fin bu xaw a tiis la fin bu metti mais sama question mooy kër googu noonu lan moo fa war a nekk est-ce que jàpp ngeen ni ay jinne la wala foofu noonu daa am leneen loola xamante ni mënuñ ko expliquer. te en plus waa ji fa dëkkoon maanaam ku jaay Adama kër gi ak jabaram fu ñu mujjee soit est-ce que da ko rey wala lu mu ko def ndaxte bu ñu fàtte ni dëkkandoo Adama bi expliqué woon na ko ni mbokkam yi à chaque fois dafa doon ñëw. bref comme ni ñu ko gisee histoire bi am nay laaj yu dul jeex j'espère que di ngeen bind seen xalaat ci commentaire yi bind leen fa lépp lu ñëw ci seen bopp ak tamit yan genre conseil ngeen di jox nit boole xamante ni moo ngi dund même situation yi pour lu dal Adama bañ ko dal. léegi nag rendez-vous samedi wala peut-être mercredi bu leen fàtte aimer ngeen abonné wu na jàmm yàgg si yéen.